waaw loolu moo waroon ma dëkkee di ko fa waa rek mais comprendre woon quoi. waaw. nga jël combat bi au sérieux dégg naa kër yu baax yëpp Siteu bu Ngor dugg nga fa ndax combat bi leen lan la enjeu bi la dangaa bëggoon des si nga xam te ne mooy sa victoire yi nga nekk wala Jinne bu Ndaw nga bëggoon daan kut. non man kereer laay topp rek bu dul Jinne rek fu nga xam ne rek su ma fa demee dama am daan def rek. waaw loolu moom. Babacar question pour Siteu bu Ngor. waaw Siteu maa ngi lay ziar. nuyul Babacar. waaw Babacar maa lay ziar bu baax. maa nga jaam. sant alhamdulilah. ñu ngi lay féliciter bu baax di nuyu waa Ngor yëpp. waaw yow ñu la koy sant ñu lay gërëm bu baax. waaw man de suma question mooy yaakaar naa ne ku ne xam na ne am na génération boo bokkal. muy ñoom Ada Fass Diop 2 et tant d'autres. ñoo la jiitu. waaw. ñoom Ada la jiitu waaye mën nañ ne génération ngeen rek xam nga génération dañuy magante tuuti mais du bëri. dëgg la. mais mën naa ne coowu làmb yéen ñu bokk ngeen ko yow Ada Fass Diop 2 ak yeneen i xale. waaw bilaay dëgg la. tey boo gisee parce que dama doon gis dama maanaam ful moo la doon topp mbooloo. nga mën a bëree lool macha allah. dëgg la. ma gis man ma seetlu woon nag sa combat yi mujj. ma gis benn Siteu bu Ngor boo xam ne dama jàpp ne côté préparation bi dafa doon des lan moo indi woon loolu. waaw boobu dafa am su luñ toogoon rek xam nga rek yenn defe di moom boo toogee moom. waaw loolu liggéey boo ko booleeg espérance du feeñ. waaw. defet yee waraloon yaram bi mel na parce que man kere maa ngi lay tooñ sax na da nga daan maa ngi lay naan kere da nga doon noos quoi man moom loolu laa jàppoon ba wax naa la ko kere. non ñun balaa dañuy noos sax. dafa am lu tëgg suñu ginnaaw moom. waaw buñ noosee rek nday mani comme si que waaw. yaa ma gën a xam. waaw parce que mbooloo mi lay topp bari na de. waaw moo tax ñun xalaatuñu noos kay. ful ak fayda rek. noos jotagul daal. jigéñagul sax booy jot. ok léegi xel mi fan la jëm ginnaaw daan nga Jinne bu Ndaw. te Jinne nekk ci benn dynamique bu doy waar. léegi xel mi ci kan la ne. xel mi muy ci làmbuwaat rek. comme kan comme ban adversaire làmbuwaat comme kan. waaw fu ngeen ma yóbbu rek ñeme naa fa dem. non ñun duñ la yóbbu yow yaa naan ñu fii laa bëgg a dem. Babacar yow xam nga ne yow. benn ngémp ci benn saison. waaw. nga daan si Jinne bu Ndaw. daan si Dame Junior. waaw. waaw kooku jot nañu may ko chance. waaw parce que ñi nga daan de bëri woon nañu coow lool. waaw. waaw kon nag te bi may bëreeg ñoom ñëpp xam nañ ne maa wàcc may leen loxo. waaw loolu moom am na. kon jël naa foofu ay risques. waaw c'est normal. waaw kon dara warul mën a gën. xam nga. waaw ñi ci kaw ñu may ma loxo parce que jot na quoi. ñi ci kaw comme ñi ci kaw ñan sital ma si ñaar ba ñett. waaw guy gi muy fii. guy gi ban guy gi bu Géejawaay. Géejawaay waaw. guy gi sa xel a ngi ci moom nga bëgg mu may licence. guy gi waaw. ak kan. waaw guy gi muy fii. ak kan. waaw. buur ànd mën naa ne làmb boole na ci moom. mu doon dabu Thiès. waaw. waaw ok ak kanat ñetteel bi. non ñetteel bi mooy Géejawaay war rek. Ñaa bu Ndaw bu bëggee baax na bu bëggul baax na. Ñaa bu Ndaw bu bëggee baax na su bëggul baax na. waaw. doo ko laaj daal su ma la déggee. non du ma ko laaj. li may def ci làmb du ko def ci làmb. looy def lu mu dul def Ñaa bu Ndaw. li may indi du ko indi. mbooloo mi nga indi du ko indi. li may jaayee sama bés tamit du ko jaayee bésam. àq bi may jox làmb tamit du ko jox. buñ duggee ci bëri da ngaa dàq na yaa dàq bëri Ñaa bu Ndaw. non du benn sax bëre bokkul sax. da nga jàpp ne daa ñu wut a lekk sa avance wala. non ñu ma ñu ko. Ñaa bu Ndaw ñu wut lekk avance su Siteu bu Ngor. wala kay ma duma ko daan ko. nga duma Ñaa bu Ndaw daan ko. ma duma ko daan ko. nga déggee ko ni nga ko diw gi déggee ma jaar si digg bi. duma daan. waaw ma duma ko daan ko muy ren di déwén. ak at mu mën a doone sa saa bu ko lekkee nga duma ko daan ko. ma duma ko daan ko mais bu ko déwén rëccee dama ko fi bàyyi. ok mais ku la préparé. kan moo la préparé. bilaay Ngor laa waajee rek. dama gis miskil yu taxaw macha allah. bi jóg ma waajal rek. ma gis doobu baax. bilaay. mais guy gi lan moo tax sa xel ne ci moom. waaw loolu noonu yëpp man. Siteu. allo. waaw ma ne guy gi lan moo tax sa xel ne ci moom. guy gi parce que damaa war a dem ci kaw. maa war a fëgg bunte yi ci kaw. mu doon def dama bàyyi fàll day dóore.
waaw te booy ay booy kuréel xoolee la yor de. jeexal naa leen. moo doon te moom kuri Baay Faal la yor moom. borom mi dina loolu faal. garaawul mën naa ko dékku du ma ko jàppee daan ko day dóore de. ah balaa may dóor ma dóor ko de mu doon ta. waaw. wuyul ma kat Njaay. moo doon te borom mi dina faal la de. ci loo ne Siteu. waaw ma kat yaa ngi ci jàmm. data bu baax alhamdulilah. mais ma ne Modou Anta borom mi dina faal la de. Baye Fall yee wàcc si de. ah man borom ngor laa de ñi me nga kuuru Baye Fall. te boo ko si faalem bi ah waaw. mais félicitations. waaw merci waay bilaay. dañoo gis ngay laaj ñaa bu ndaw di. waaw dañoo war a bëre de parce que moom waaw dafa am si ñaari defar yu mu jógee. waaw ñëw na dafa tegagul na benn jéego waat. dafa war a teg ak xool. mais nee na du sa morom Tafa moo daan Tafa mbër te Tafa mbër la daan. waaw loolu moom Balla Gaye bu ko daan. Balla Gaye Siteu. Siteu waaw Balla Gaye daanul Modou Lo. daan na Modou Lo kay. Modou Lo daanul Ama Sène. daan na ma seen kay. Ama Sène daanul Balla. daan na Balla Gaye kay. muy ñaata 2-2. muy 2-2. waaw loolu kañ ci làmb lañ ko fekk. mais est-ce que lan moo tax ba nga xool ñaa bu ndaw ba ñime ko lan moo la tax nga ñime ñaa bu ndaw gis nga ni ñaa bu ndaw toll. waaw ni mu taw du dara ñi may jàppante la ko ëpp fuuf. wala li mu bëreeg Tafa mbër moo tax nga ñime ko. pour ni mu bëreeg Tafa mbër la avant mu bëreeg Tafa mbër laa ko topp di ko laaj. mais gis nga li mu indil Tafa mbër bu la ko indilee. ñaa bu ndaw rek waa ma topp si loolu di ko laaj. dama ne li mu indil Tafa mbër bu la ko indilee. li mu indil Tafa mbër su ma ko indilee. waaw. ma daan ko dem sama yoon. nga ne li mu indil Tafa mbër bu la ko indilee nga daan ko dem sa yoon. ma daan ko dem sama yoon de ñu bëre ngaa ko yooyu moom. ngaa ko. waaw. si te nga ne li ñaa bu ndaw bëreeg Tafa mbër bëree ngaa ka la. waaw loolu bëre ngaa ko dëgg la koy. mais gis naa la ngay conseil tamit ki nga xam ne moom moo di Tafa mbër de loo ko doon wax. Tafa mbër dara loolu am la rek jëlee sa temps rek yaa ko man. mais lan moo tax ngeen nga bëree ba pare wëlbatiku ngeen bëree yéen ñaar tey mu amaat combat nga wëlbatiku di ko conseil. waaw mais loolu du dara moom dafa ñaanal ndam ma ñaanal ko ndam rek. gis naa ne muy dugg ci géew bi Tafa mbër. di ko dajeeg moom di ko jox ay di ko jox. waaw loolu maa ci teg bët. mu ne gis na ci bi ngay dugg ci géew bi Tafa mbër mais yaa double moteur bëggoo ko. non double duñ bëre non. doo leen bëre en Ndakaaru gi. waaw. man daal ñooñu laa bëgg a bëre ñi ma la wax. waaw te ñoom bu may liggéey. ndax may gën a liggéey instant. baax na xaar ma jox la ndey bàkki am. macha allah. waaye balaa may tàggoo rek bi ngay bëree am na benn xale bi nga xamante ne nii xale bu saf la nekk si làmb di kiriku jëkkati ndëndam bu bugg leen tëkku yéen ñaar pare ngoon pour bëre kiriku. ñooñu ma bëre ak ñoom ñooñu ma naa seen patron nag. mooy DC booy wala. yaay patron booy. booy yëpp maa seen patron génération boobu yëpp. nañ bëre seen biir ba pare. waaw ñoom nañ bëre seen biir ba pare ku si daan génn comme ni ma génnee man. kon yow génn nga fu mu ne nii daal instant bii oo laa mee la si kaw. yow gënu ma la xam ne ne Jimbo bu ndaw ak Dame Junior ñoo gën a danger si génération boobu. waaw ma ñooy coppati leen bu dee bëre dañuy bëre bu dee xeex ñoom dañuy xeex. waaw ma ñooy coppati leen dem sa yoon kon ñoom nañ bëre seen biir. ñu gis benn changement ci Siteu bu Ngor mu gën a fonkaat làmb gën a bëggaat làmb gën a buqaat si biir làmb lan la daam luñ la di wala. waaw bee ñu ma dara suba laay gën a fonk làmb. suba laay gën a bëgg làmb. waaw loolu moom aw ma si xel mu ñaar wala si kisaak. waaw loolu moom aw ma si xalaat sax. nga jug waa Ngor supporter yëpp jug loolu lu mu lay def. waaw lu may def mooy fulla ak fayda rek. waaw parce que danga am si lu ma nekkoon xam nga. teg la ñaari demet. ñoom ñu gën ma bëgg na ma parce que xam nañ ki ma doon. ñu gën ma fonk tamit su ma amee samay bés ñu siy gën a taxaw. ba yàlla def ma fexe ba génn si ba teg la 3 victoire waat. kon damay ñaan ci yàlla chaque jour li mu leen di wax rek. ba ñaari defar yooyu chaque jour li mu leen di wax. tant que bëre ma juróomi combat teg la ko daan ko mënu ma leen ko fay. ndeysaan. waaw kon si tànk yooyu laa nekk ba léegi. kon du ma ko teggi benn yoon. waaw di wax ne daal man daal guy gi maa ngi fi pour guy gi maa ngi fi pour Modou Anta. waaw. ayca Siteu bu Ngor di leen sant di leen gërëm bu baax di rafetlu seen toog seen plateau bi. waaw ñu ngi koy siiwal ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. waaw naata ñu xam làmb rek ñoo fa toog. merci dañuy dund làmb. merci. waaw ñi nga teg foofu noonu xam nañ làmb.
waaw ñooñu bu làmb buñ ne suba la sax ñoom buñ si doxee seen benn appel rek ñoom mën nañu xam kii di daan. ay borom bu lañ de. yaa ñu gën a xam nga làmb ji de. xam naa li ma la wax. waaw ñoom dañoo xam làmb. macha allah. ñoom dañoo xam làmb bu baax a baax a baax. waaw moo tax xam nga rek ñun toujours da leen di déglu. di xool xam-xam yi yéen di teg. ñu ngay jëriñoo di ko appliqué. waaw ñoom duñu wax dara lu ñaaw. buñ gisee lu yàqu sax dañuy daw jéem ko defar. waaw di leen wax ne tànk yi ngeen ko téye foofu rek la. dëgg la bu ngeen ko teegi benn yoon. dëgg la waay. parce que duñ Tuuba. ñoom ñëpp. macha allah. duñ nangoo di toog penn wala di xool luñ fa am. ndeysaan. seen liggéey la ñuy toog. waaw waxuñu luy yàq pour am fa dara. waaw ñoom daal su luy defar la ñuy dox. xam naa ñu toog noonu de xam naa leen bu baax. ndeysaan. waaw xam naa leen bu baax. dëgg xam nga man ndeysaan yàlla daa dogal bi ma koy miin petit moo tax ma miin ko petit production. dëgg la baax la. waaw xam nga bokk na ci moo tax ma ne la xale la boo xam ne bu war a fonk làmb la. parce que daa bëri ay soppe. dafa bëri ay soppe. te dafa mën a bëre. ndax kere li mu bëree ku mënta bëre du ko bëre. parce que jinne bu ndaw dafa nekk mbër boo xam ne dafa agressif. li ma bëri max di wax doole bu soxor la yor. kooku nag yow boo ko mënee maîtriser ci géew. ba bëri gérer ko. bëre ak moom ba am ci moom ndam ça veut dire que bu Siteu bu Ngor dafa am bëre. parce que kere lecture la daane. lecture de combat la am. pare quoi. pare yaa may dégg liggéey nag ba nga gis yaram bi taxaw. nga xam ne kii tey soppeeku na ci doole liggéey na bi ci des mooy signature ba dernière signature ba dama ko gis mu nekk à l'aise. ba ci biir amul benn pression quoi. même ci biir te loolu souvent boo gisee ci mbër Ndeye Mbacke. xamal ne da ngay xam ne kii pour mu daan ay sansam taxaw na. ça veut dire que loolu la bëree jël adversaire bi tàllal ko loxom bi yaa may dégg pour mu sore ko foto ko di ko gis. boo xoolee bi ñuy jàppi moom moo njool de mais moo njëkk a dawal loxom ci dënnu ngembali ba pare njëkk a ndengeeñ. léegi jinne day ne ci kaw te moo sut jinne. léegi bu keroogee avantage jinne du bëri. jéem a dóor lay def moo tax bi muy dóor mu sotti ko. waaw daa mën a bëre. nan te nga nag da ngaa géem combat bi dégg naa yaa jëmal jinne bi. jinne bi waaw ma si gën a nekk rek. ah dina baax amal jàmm bu baax yow xam naa dañ ñëw si sees la incha allah. incha allah allez jërëjëf kontaan nañ si yow. jaajëf waay. ok. ayca Siteu bu Ngor la woon ñu koy félicité waaye di encouragé ki nga xam te ne mooy Jinne bu Ngor maa ngi for ci ay wéyu bëy sax ne dugal na recours ndax nangul ne def na kat appui parce que moom jàpp na ne tànkam bi mu ngi si kaw saako bi. te yaakaar na saako ci suuf la bokk Babacar balaa waaw ñu defe naa ci règlement bi saako bi ci suuf la bokk de. waaw saako bi noonu. xanaa bu ci sa tànk wàccee moom. day mel ni moom mooy loolu. waaye nag comme recours la Jinne dañ ko encouragé rek. en attendant ñu xool lu recours bay joxe. ndax xam ne moom tamit ñàkk dara xale la te mu ngi ci yoon te itam waa Kër Massar bëgg nañ ko te xoolal mobilisation bi mu indi kera xam nga ci signature bi dafa wax ne bëriwuma man deuxième combat spécial grand combat laay bëri parce que boo xoolee feeñ na ci mobilisation grand combat bi non dafa mook Siteu mii kera dañoo indi mbooloo ba mu leer ne ñoom ñaar mbooloo moo fa ñëw moom am nañ ca part bu mag a mag a mag. maa ngi tooñ ñaari mbër yu mag nan leen lii dafa mel ni gars yi dañ ko inversé. xale yi fi mel ni ñu waroon bëree grand. lu mën a xew daal moo tax Jinne bu ndaw bu mu découragé wu. na continuer waat liggéeyam et puis daanu champion la daanu. daanu champion. kadap yu ñuy waaw parce que wal daanu champion loolu xam nga daan la ba nga jaaxaan. boobu kenn champion la daan. waaye nag ñu naan 4 appui la. ngeen bu lee yàqu sangam mën na ngeen yooyu mën na ko bëriwaat. ayca Makan loo gis combat balaa ñuy tàggatoo. Makan combat bi loo si gis balaa ñuy tàggatoo. combat ban la. Jinne bu ndaw ak Siteu bu Ngor bi ci laaj la naa nekkoon appel bi ñëw. ma dagg la mais comme ni ko gars yi waxee rek yaakaar naa ne Jinne xale la am na ay combat yu baree bari mi ngi ci ginnaawam. ndax gis nañu ko mbooloo mi déroulé gis nga te làmb léegi du affaire de maa daan diw maa daan làmb mbooloo la mbooloo mi mën na la boole ku ne mbooloo mi nga am mbooloo mi